asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bëggoon a sànnanteeg yéen ay kàddu ci xew-xew boobu nga xam ni ci dëkk bii may yeewoo man fi la xewe muy Louga. rahmatullah alayha benn jigéen bu ñuy wax Astu Soxna yàlla dogal mu doon mucc dem ci hôpital ba bakkanam des fa. bi ma ko jëkkee xelmati maanaam wax ji am mbind la woon booba xaw ma woon sax ni Louga la xewe. ginnaaw bi laa dégg coow li nag ma dellu ca biir internet pour am ci idée yu gën a leer muy njalbeenu idée. man nag ñu bare joxar bi nañ ma ci ndax dëkk gi ma dëkk Louga ak xam gi ñu xam ne damay faral di addu ci li xew ci réew mi. waaye nag man duma citoyen Lougatois, citoyen sénégalais la. kon muy Louga ak muy bañ di Louga ak di feneen fu mu mën a doon ci biir Sénégal la ma fay wax ak la ma cay def du wuute. li am daal mooy man duma topp mouvance maanaam coowandoo waxandoo ku ne di déedéet. damay bëgg mbir bu xewee ma jaar ko ci jaaruwaay ya ba xam ca la ma ca mën a wax ba su ëllëgee kat li xew ci réew mi maa ngi jéggalu dama juum dañu ma wax lu ma xamutoon maa ngi loolu laay ñaan suñu borom mu musal ma ci waaye faw may doxale noonu ngir mucc ci loolu. bi ci topp itam mooy waxal ci nangam moom saa yu ma ko déggee sama cawarte day wàññiku ndax day mel na kon ñooñu naan ma waxal ci nangam ñoom ñoo may sant may wax wala ñoo may tere may noppi déedéet. lu xew lu mu mën a doon daal am naa nag nu may doxalee man soog caa mën a wax ci wàllu gëstu ci wàllu xool ci wàllu xalaat ci wàllu dem ca fa nga xam ni fa la mbir ma xewe. dafa am benn mbokk moo xam ni bi may waaj a def vidéo bi daf maa yónnee ñaari bayit ci leneen luñ doon wax muy bayit yu am solo. mu ne laa taxkumanna bi ma samicta an il wara in chita adlan faxkumanna bi ma tara fala rubba ambain atatka muribatun amat uyunaka an xaqiqati ma jara. mu ne bul àtte ci li nga dégg jële ko ci nit ñi. su dee da ngaa bëgg ak maandu rekk nee na nga àttee li nga xam ni moom nga gis wala nga dégg ko wala boog nga am yeneen xeeti firnde. ndax la nga xam ni lii kat moom da nga cay xel ñaar wala nga koy fore ci wewu nag nee na mën naa gumbaal say bët mën naa muur say bët ba doo gis dëgg ja. ñaari bayt yooyu mbokk mi ñu daan wax Fadil Asfar moo ko bind. noonu nag laa dem déglu kon version borom kër gi ak suma juumul gorom la wala yaayam. yàlla dimbali na ma alhamdulillahi rabbil alamin ba ma am jotaay itam ak ki nga xam ni kii mooy directeur bi. loolu tey ji ci bëccëg la woon. moom déglu naa ay waxam. la nga xam ni moom la doon wax ña nga xam ni dañu doon xalaate seen xol te xalaatewuñu seen xel am nañu ko ci jam. man de lenn rek laa ko jamete loolu suñu borom tabaraka wa taala doy na ma seede. moom it dana dégg sama kàddu gi ndax day seetaan samay vidéo. lenn laa ko blâmer mooy yéex a réagir ndax sénégalais dafa bindoo benn nopp 80% sénégalais yi tëll ñu ne damm na. kon
bu communiqué jotee boo yéexee communiqué léeg-léeg dana fekk la nga doon bañ mu tasaaroo na kon looloo ci am. waaye nag administration ku ne xam na ne hiérarchie la. hiérarchie boobu mooy ña nga xam ne ñoo lay yilif te kaw ñoo lay wax kañ ngay wax ak booy wax sax yan kàddu ngay génnee. loolu nag kon seen responsabilité ñoom ca kaw. ma jàpp ne moom kon dañu ko sant mu wax li nga xam ne moom la wax. bi may tàmbalee def vidéo bi ma koy waaj a def laa dégg ñu ne jëlee nañ ko ca place ba mu nekkoon. loolu tubaab di wax agneau du sacrifice maanaam dañ koo yoole dañ ko sarxe ndax moom nag wax dëgg yàlla am na responsabilité parce que moom moo yilif hôpital bi. daanaka wuutewul ak arbitre ak entraîneur bi nga xam ne bii moom mooy formé footballkat yi waaye moom forul kenn ku nekk ci mbedd déedéet daf leen a fekk ci bërëb yu yaakaaru gis seen technicité ci wàllu football mu jël leen yóbbu leen gën leen a tàggat ngir ñu football. kon bu football bi amee échec ci équipe bi yaakaar naa ne 90% ya du ca génn footballkat ya. équipe boo xam ne bii équipe d'excellence la yaakaar naa ne bu ñu amuloon entraîneur sax te méngoo ci seeni kàddu di waxtaan danañu am résultat yu bokkul sax ak suñu amoon entraîneur mu naan leen jaar leen fii. loolu laa yaakaar ndax football nag ay tànk kum xel a koy def. ku ne xam na ne méngalewuma ko équipe bu ndaw ak équipe bu mag bu ñu daje woon équipe bu ndaw ba moom yaakaar naa ne du am chance équipe nationale yi nekk ci suñu réew mi. masalan Njàmbur wala nga ne Gorée wala nga ne bu ñu leen boole woon ak Brésil yaakaar naa ne na muy demee ñëpp xam nañ ko te demaguñ ca. loolu kan directeur boobu nga xam ni moom la ñu wàccee waxoon naa fii ci jamono 2015 la woon ma yónnee booba directeur bii nekku fi yaakaar naa ne sax bi ko jiitu sax neewu fi woon. ma yónnee woon leen lettre ñoom waa hôpital di leen wax ci wàllu éthique ak déontologie. incha allahu bu ñu yàlla mayee fanaan jàmm lettre boobu nga xam ni moom laa leen bindoon ku dem ci sama page Facebook danga ko fa fekk. 2015 la woon. jortu naa ne noonu ma waxee woon ak ñoom ca lettre booba bu ñu ko déggoon doxale ko noonu mën naa am jëye ji am tey du am wala buy amit du àgg ci tolluwaay bii. hôpitaux yi nag képp ku taxaw ni baax nañu muy benn ci xott gi maanaam tabaxu hôpital yi baaxul matériel amul waaye li yées mooy ay formation sur le tas ngi ci biir. loolu ñépp xam nañ ko nag ndax politique bi dafa yàq réew mi bu yàgg. bari na ci hôpitaux yoo xam ni ñi leen fa dugal ay militants lañu woon ñu lijjanti ba dugal leen. loolu kenn umpalew ko. népotisme ragalante de ginnaaw ci biiru bokk loolu itam dana ko indi. bu dee sax jëloon nga mbokk moo xam ni am na diplôme am na xam-xam wala boog gis nga ne kii kat profilam mën naa nekk profilu ku mën a avancer ci biir santé waaye yow wutal ko poste dong moo la doon lijjanti muy bale di fóot di raxas ba xëy suba muy pikiir. loolu kenn umpalew ko ci réew mi. kon première responsabilité te yow mi nga xam ne yaay directeur hôpital bi léeg-léeg doo ko sañ a bañ ndax ministre la ko yónnee wala xaritu ministre la ko yónnee. loolu mooy dox ci réew mi diirub juróom fukki at yi passé li may wax kenn umpalew ko. kon loolu mooy dëgg damm bi nekk ci biir li gën a bari ci hôpital yi. waxoon naa leen fi nag ne leen man gëmuma yoonu Sénégal la ma joxe woon raison it nag yaakaar naa ne ñépp gis nañ ko seen bët. yoon atte ñu dégg ne kii kat tooñ na daan nañ ko xëy na ci at yi ci kanam
waaye li weesu woon ku ne xam na ne réew mi yoon du fi doxe ni mu war a doxee. kon ku fi am lu la metti soo gisee fajal sa bopp bi di am sax loolu moo koy gën di indi seq ak nit mu lay fontoo di la këll-këllee ngeen dem ci yoon doo fa jële lu dul gàcce ak toroxte te fekk mu tooñ la toññar bi la. kon loolu moo fi nekk. lii nga xam ne nag moo xew di jëyee ci hôpital bi jigéen ñëw di wasin li nga xam ne moom la goro bi wax ne dañ koo sàggane dañ koo toroxal dañ koo gëdd dañ koo saaga loolu ku ko miim naa fekk nga. néew ma hôpital ñëpp noonu la ñu mel de te li ci ëpp sax ña yor diplôme meluñu ni ña yor diplôme médecin wala sage-femme wala infirmier ñu ci bare meluñu noonu. ñu ci bare melu am na ñoo xam nag les diplômes leur montent à la tête maanaam da ngay jàngas lëf rek yaakaar ne fi mu ne àddina yaa leen yilif am na ci nag waaye ñi ci am diplôme généralement du ñu am yooyu problème. ki nga xam ni kii moom fañ ko teg da koy jomb ndax njàng tegu ko fa xam-xam tegu ko fa yar tegu ko fa mooy nekk ca biir hôpital ya di rajaxee kon loolu kenn sañu ko miim. lii nga xam ni ñii nettali nañ ko wax dëgg yàlla nag lay wenn pàq la it nag ñoom ñaar mën nañoo méngoo version bi lu mën a xew daal ña ca des man dégguma leen ñoom ñooña laajuma leen ñoom wax dëgg yàlla. ki nga xam ne daal moom laa laaj mooy ndeyi mbili ji nga xam ne mooy yilif hôpital bi la mu ma wax ci version mooy li mu wax ci internet ñëpp di ko dégg point de presse am bi mi ngi ci Facebook. lii xew ci hôpital bi nag mooy image yu Sénégal hôpitalu Louga bi moom ci tane ci réew mi la bokk. demal CTO ñaata yoon ngeen di dégg ñu ne yóbbu naa ko hôpital sàngam ñu ne amuñu place yóbbu naa ko hôpital sàngam ñu ne amuñu place ba mu dee ci say loxo ñaata ci réew mi. ñaata ngeen dégg ñu ne indi nañ ko ñu teg ko ne duñ ko laal te indiwu leen prise en charge ñaata yoon. xamu leen nu mu toll réew mi moo ni doxee ku judd 1960 indépendance ak léegi tey nga xam ne yaag ñun ñi yéen a maasee at ku ne xam ne réew mi ci wàllu yu bare dafa diig éducation zéro santé zéro koom-koom zéro loolu moom lu waay gàtt xam-xam nag wax ko ku naa fekkul di nga xam ne réew mi wax dëgg yàlla fa mu jugee moo gën fuuf fi mu nekk tey ji te ndaxam école yu bon yooyu hôpital yu bon yooyu même lekk yu bon yooyu ñi nga xam ne ñoom la ñu jox suñum réew duñu ca dem au lieu ñu tabax hôpital yu baax ni nga xamee ne noonu la Niger tabaxee hôpital de référence 40 milliards chinois yi ñoo ñëw ne ko lan nga bëgg yow Niger réew ma 40 milliards laa leen wax de te ñaata structure ngeen fi dégg ñaata bërëb ngeen fi dégg ci réew mi ñu tabax ko yoo xam ne yi amul njëriñ maanaam su fekkoon ne am na benn njëriñ rek ma ne am na njëriñ amul njëriñ en tout cas baadoole ya nga xam ne ñoo nekk ci ay jafe-jafe ñoom amalu leen njëriñ te ñooñu ñooy daanaka juróom benn fukk ci téeméer ci réew mi. Niger ba ñu laaj leen ñoom ñu tabax hôpital boo xam ne bii juróomi téeméeri la nekk ci biir hôpital ba waxuma ko nag mi ngi ci internet ku ko tàppee gis ko 16 hectares ci la ñu tabax hôpital ba bloc opératoire ba 16 salles d'opération nga fa ca biir mais loolu réew mu am dañ caa boole sax ne nag léegi ñi nga xam ne dañ daan génn ci dem ci bitim réew di faju ji te bokk ci nguur gi ñoom nguur gi dootu leen jël en charge hôpital a ngi nii ku bëgg fajul am maa nag ku yor sa poos te bëgg a dem tukki nag kenn du la tere waaye réew mi moom dootul jëlati en charge lu dul ci hôpital bii bala nga mën a def loolu nii ngay def kon mbokk yi lii nga xam ni moo xew ci santé bi ba nga xam ni ñoom ñi nga xam ni ñoo jiite réew mi nanguwuñu fee fajoo loolu ñëpp ko gis kenn bëggul a faju ci ñoom ci réew mi parce que réew mi dafa yàgg ci ay nax dafa yàgg ci ay fen dafa yàgg ci maslaha
maslaha. mbokk yi directeur bii nga xam ni moom la ñu sanctionné tey ji ci weer yi wala semaine yii ci ginnaaw ay médecin def nañ fi ay jëf yoo xam ne yii faute lourde la moom mu jóg sanctionné leen di leen dàq nit ñi jóg ne ko du ca dal syndicat ak ñeneen loolu ku ko weddi laaj ko ku bokk ci hôpital ba moom gémmiñam tey moo ko nettali fekk na man xamoon naa loolu yëgoon naa ci dara nit ñi taxaw wax a wax te la ñu def faute grave la mooy malade ñëw ci hôpital ñoom médecins yi ñuy dem di xar matt ak infirmiers yi di xar matt ci privé yi nga jël malade yóbbu ko ci privé fayu ko lu ëpp loolu bu dee ko mën du ko bañ ndax moom na wér la rek loolu faute lourde faute grave la te loolu mooy xew ci daanaka hôpital yu bare ci réew mi. mbokk yi bi mu ci waxee dañ ko ne teg ko ci suuf intervention jóge fu ne nit ñi di wax ba ci ay kilifaam sax ñàkkul ñu ca damm loxoom su fekkee ne nag moom directeur bi dañu wax ne njiitu réew mi daan na ko teg na ko ay daan kon d'accord nañ ne faute am na waaw ana responsable yooya ñi nga xam ne ñoom dëgg ñoom la ñu jàpp ne mbir mi ci ñoom la sababo ana ñooñu dégg naa ñu ne convoqué nañ leen police ana ñi ñu fi jiiñoon ni ñoo sàggan ba liir ya lakk ca hôpitalu Linguère ba dàq nañu directeur ba de ana ñooñu est-ce que waxaat nañ ci nañu ubbi xelum askan wi di leen informer juste ba nit ñi xam ni ku def faute dañ laa war a daan maslaha bi ci boppam moo yàgg ci réew mi réewum maslaha réewum intervention réewum jéggal leen ko réewum seet leen ci yàlla réewum yàllaa ko dogal mooy Sénégal gi xëy na lii mën na jur déclic muy tàmbalikaayu ñu wër nag taxaw nag auditer hôpital yi xool personnel bi nga xam ne moom la ñuy dénk bakkani malade yi ndax ñoom am nañu compétence yi est-ce que am nañu xam-xam bi est-ce que am nañu formation est-ce que am nañu nite gu ñu mën a taxawoo ay malade loolu lu jaadu la ba pare ñu boole ci wut bërëb boo xam ne bii malade bu am problème ñu ne la demal fa nga jooy ko wax ko ca kaw nit ñi déggandoo ko wala bu ko malade bi mënul mbokkam mën faa dem loolu nguur gi moo ko war a créer donte ñoom créé wu ñu dara lu baax parce que bii situation bu amee mooy santé bi ci boppam moo amul santé bi Sénégal moo amul santé réew mi bu ñu jàppee kii tey ji sanctionné ko aka bari woon ñu war a mën a sanctionné aka bari woon ñu mën a sanctionné aka bari ñoo xam ni mënoon nañ la mën a sanctionné ndax alal yi ngay dégg ñuy wax naan diw yóbbu na ko diw luubal na ko loola boo ko dajale woon tey jii lu mu gàtt muy 400 milliards gën gaa tuuti laa wax muy lu tuuti 400 milliards yoo xam ne nee ñu fii ñu toll ñu ngi ci loxo ay nit ñu làq ci ruq di xaar pënd bi wëri 400 milliards à raison de 40 milliards dëkk bu nekk ci Sénégal day am hôpital boo xam ne bii 500 lii lañ fay def ni ñu ko defee fii ci Niger kon mbokk yi coow laa ngi noonu dégg naa commencé nañu procédure bi waaye ma wax la ma doon wax rek man wax dëgg yàlla gisaguma benn raison bu valable tax may gëm yoonu Sénégal ndax nag lii bu fekkoon ne dañ ko doon saafara te fañ ko war a saafara ak yeneeni faute yu ni mel nag nit dawal oto rey nit ci oto boo xam ne bi amul këyit wala oto boo xam ne contrôlé nañ ko xam nañu amul woon baaxul woon ak yeneen yu ni mel loolu lépp ci réew mu ñu tabax ci ay fen la ak yeneen nag yoo xam ne incha allah tàmbali nañ ci sax beneen liggéey bu bokkul ak liñ leen di wax nii te mën na am buñ ci àggee danañ ko partagé ak yéen bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen yoon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.